booleel ñu leen ci dara du raciste ñun ñoo tàmmul la sonn ak nit dañu jàmmal ñëpp wallaay kon jàmmal leen nit ki nag mënu la kaa xañ jàmm fépp bëgg am jàmm daxal nax sa bopp rek barul bii la beneen rek lii nañ ko def pour am projet à vie xañ ñu jàmm am jàmm mënatoo am suñu réew baleen yàggam di de guni yi ne dañoo dee baleen dee bàyyi leen mag ñi dee bàyyi ngeen yeggal projet bi fii benn guni du fi dee na mag ñi dem bàyyi bi ndax ëllëg yéen a war a uutu dëkk bi te war a uutu ndax war a fekke ñuy maam yi ak ñuy bàyyi yàlla nañu dund ak jàmm ñaanal ñu dem fekki mag ñi yéen ngeen continuer wër dëkk bi kon baleen tayle seen boppa nit ba demee ba échec xam na ne àddina gépp mësuñoo gis ko gendarmerie la xëccooy suuf kenn mësu kaa gis pour la première fois fuxati amul dara la attesté ne titre d'état bi dañ ko attribué la gendarmerie donc kooku wane na àddina gépp nekkul suuf yoon waaye du ñu poussé à l'erreur du ñu poussé à l'erreur de ba leen ko nangu yéen a leen gën a yow fop sax nit du laaxatu si armée ak tëli pour la toroxal aw askan ñun soxlaaw ñu woon loolu pour la gendarmerie Ngor lépp lu mu mën teral na ko gendarmerie si nawet bii la mujjee ñoo leen doon jox suñuy oto def si essence ba mu fees dund googu la ñu mës a dund ak ñoom waaye fi ñu yegg ak ñun dëkk bi mën a ko rafet dëkk bi mën a ko rafet ba ma ko waxee nag ñenn ñi mer waaye fi ñu yegg ak ñu dëkkandoo ñoom mën a ko rafet gannaaw ba sécurité rek la man de dama ne ñun nañu andi la police gendarmerie amal bañ ko waxee mu naqari leen lool waaye ma ne nañu dem ba ay ñoom ñu dëkk ñoom nag nee nañ mu neex mu naqari dinañ toog la jàkkaarloo seen immeuble duñ si man dara ka génn ñu duma la ñu ngi si bunta dëkk bi loolu naka dinañ ko seedal àddina gépp fii maa terale may kàddu waa Ngor jërëjëf jëf jërëjëf jëfuti ndax seet